بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ديل سوارني أجيين كيسن جتايو فاتلي بيغا خمني تليني وقتان مقاصد العبادات tàmbali woon nañ ci jotaay bi passé waxtaan ci maqaasidu salaa ca mooy jubluwaay wala jeexital wala xereñte gi nga xam ne moo nekk ci biir julli tey nag ñu koy eggale insha allahu taala tolloon ci benn maqsad bu am solo muy maqsadu zikrillahi taala ndax julli mbokk yi daf ñuy fàttali yàlla subhanahu wa taala julli dañ ci tudd yàlla subhanahu wa taala lu bari moo tax julli moom ci boppam mooy jaamu yàlla gi gën a lënkaloo ak principe bu zikr muy tudd yàlla subhanahu wa taala al imam Izz ibn Abdusalaam rahimahullahu taala dafay wax ne bi muy wax ci jubluwaayu julli daf ne wa maqsuuduha al a'zamu tajdiidu al ahdi billahi ولذلك جعلت لها مواعيد متقاربة لئلا يبعد عهد العبد بذكر الله تعالى من موم جولي دغ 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 لي تخ ñu yoonal ko mu ñëw ci sharia al islamiyya mooy ne yàlla subhanahu wa taala dafa bañ jaamam bi di gëje ak moom maanaam jaam bi wurta toog lu yàgg ci jokkoowul ak boroom subhanahu wa taala xelam nekkul ci yàlla subhanahu wa taala aw làmmiñam nekkul di tudd yàlla subhanahu wa taala loolu moo tax suñu boroom utal ko nag ay rendez-vous yu jege yoo xam ne boo ko respecté mënatoo fàtte yàlla mënatoo sa xol muñ te gëj ci yàlla subhanahu wa taala ndax diggante bi ngay jullee suba ak la nga fay jàng ci alquran ak ñaan ya nga fay ñaan ak tudd ya nga fay tudd yàlla subhanahu wa taala ci biir julli gi li génn julli gi lépp nga dox ay yitte sa yitte jamono ndax yàlla moo nañu ida faraxta fansab ila rabbika farxab nga dellu siwaat ci tisbaar ji jokkoo waat ak sa borom subhanahu wa taala connecté waat sa ruux ak sa xol ak almalawul aala ginnaaw bi tàkkusaan jot timis noonu gee noonu yi mooy rendez-vous yu mag yi nga xam ne sañoo koo rate waaye ñi bëgg yàlla dëgg-dëgg fees seen xol ñi nga xam ne seenu gëm yàlla kawe na ñoom dañuy def la Muusaa waxoon wa ajiltu ilayka rabbi li tarda mooy ne ñoom rendez-vous yooyu balaa ñëw lañ koy gaaw dogale jiitu ko ci ay naafila ci bu jant bi fenkee bu dee suba ci suruq wala bu tisbaar jotee ñu dawal gaaw ñaari rakka buñ noppee tisbaar noonu timis noonu gee noonu guddi gi noonu loolu lépp rek ngir namm goo xam ne seen ruux da koy namm borom bi subhanahu wa taala al imaamu Saadi rahimahullahu taala moom it kenn la ci koo xam ne ci ñi wax ci maqsadu zikr ca mooy tudd yàlla ak importance bi mu am ak ni mu feeñee ci julli day wax ne zikrul abdi li rabbihi huwa alladi xuliqa lahu al abdu wa bihi salaahuhu wa falaahuhu wa inna al maqsuda min iqamati salaati iqamatu hada al maqsudi al azam mu ne jaam bi tudd gi muy tudd boroomam subhanahu wa taala ak di ko fàttaliku waxtu wu nekk nee na loola moo tax li tax loolu mooy li tax yàlla bind ko subhanahu wa taala mu ne ci tudd yàlla googu ci la ak sellam nekke ci la ak texem nekke moom doomu aadama mu ne moo tax dëgg-dëgg zikr mooy li nga xam ne mooy jubluwaay bi nga xam ne mooy jubluwaay bi gën a mag ngir julli comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci alquran yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci sunnaam yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ak yonenteem bu tedd ba
ak ka nga xam ne daana wax ak moom muy Muusa alayhi salaam kalimullah ne ko innani ana allahu la ilaha illa ana faabudni wa aqimi salata li dikri yow Muusa man maay yàlla sa borom bi nga xam ne kenn wurta jaamu kenn ku dul man faabudni kon jaamu man rek waaye nag wa aqimi salata li dikri na ngay taxawal julli ngir tudd ma ngir fàttaliku ma man yàlla subhanahu wa taala julli ci boppam yàlla da koo tuddee zikkar julli ci boppam ak zikkar la ak tudd yàlla la ak fàttaliku yàlla la yàlla tuddee na julli zikkar ci ay aayaat yu bari bokk na ci aaya bi mu wax moom borom subhanahu wa taala di wax ne fa ida amintum fadkuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamuun bu ngeen demee ba dal tukkeetu leen ndax bu ngeen tukkee yéen a ngi doon wàññi ak a boole waaye bu ngeen demee ba ànd ak dal dellu ci seeni dëkk fadkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun na ngeen di tudd yàlla nam leen ko jàngale woon ak nam leen ko xamee woon ci julli gu nekk ngeen def ko ci waxtoom waaye tamit julli gu nekk ngeen bañ koo boole ak akoon fadkurullaha fii li muy tekki mooy ay alsalawat alxams borom bi subhanahu wa taala mi ngi waxaat feneen di wax ne yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah yéen ñi gëm yàlla rek bu seen alal yi ak seen njaboot yi tax ngeen fàtte tudd yàlla boo demee ci ulamaaw tafsir tudd yàlla foofu mooy julli juróom ak julli li nga xam ne moom mooy ajjuma ci xadiisu Muawiyata ibn al-Hakam radiyallahu anhu nga xam ne dafa doon wax ci julleem ngir ñàkk a xam atteeb loolu ba koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di corriger di ko jàngal daf ne ko inna hadihi salaa laa yasluxu fiha shay'un min kalaami llah innama huwa tasbixu wa takbiru wa qiraatu alquran ne ko yow Muawiya xamoo ne julli gii ñuy def ñun jullit ñi dara luy waxi doomu aadama waru koo rax julli gi lépp daa war a nekk di sàbbal yàlla ak di ko màggal ak di jàng alquran kon loolu li muy tekki mooy kon julli léppam tudd yàlla la julli luy fàttali yàlla la moo tax loolu nekk ci ay jubluwaayam nekk ci ay maqasidam muy maqsadu zikrillahi subhanahu wa taala mbokk jullit yi bokk na ci jubluwaayi julli ak i jeexitalam ak i xereñe yi nga xam ne moo ci nekk mooy maqsadu zulli wal inkisaar lillahi alwaxid alqahar mbokk yi julli mooy li nga xam ne mooy li gën a wane toroxlu gi jullit bi di toroxlul boppam ak suufeel gi mu suufeel boppam ci kanamu boroomam subhanahu wa taala alsalaa akbaru mazharin lilzulli wal inkisaar lillahi alwaxid alqahar ndax mbooleem li ñu def ci julli yépp boo ko seetloo ak toroxlu la ba jeex takk taxaw ne teg jàkkaarloog xibla bi dootoo sañ a geestu dootoo waxatee kenn dootoo wuyu kenn ku la woo lépp nga def ko ci sa borom subhanahu wa taala ci sa waxtu ak sa xel ak sa xol sëgg baag sigg baag rukoo ya lépp mbokk yi loolu mooy li nga xam ne mooy dëggi toroxlu moo tax abul xasan al aamiri rahimahullah dafay wax ne thumma al mutaxarrimu biha yati min arkaaniha alshay'a ba'da alshay'i ala hayatin shabihatin bi xaadimin yuqdimu ila malakin azim mu ne ndeysaan kii waaj bay julli ba kàbbar nee na ponk ya muy def ak geste ya muy def lu muy wane rek mooy jaam bu kilifaam gu mag woo ngir war koo jox ab service na muy ñëwee na muy nangoo na muy teewloo na muy dégloo na muy jatte ak doxam ngir suufeel boppam ci kanamu buur boobu loola rek lay misaal ba fa waqaafa bayna yadayhi nee na jaam bi bu ñëwee ni muy taxawee ci kanamu sangam boobu mustashiran haybatahu ngir yëgg mu yëg màggaayu sang boobu musniyan alayhi di wax ay baat di ko yëkkati di ko jëme ci moom ngir màggal ak it na muy
sëgge di rukuwaay mujj mu bàyyi loola ne groupe ci suuf teg ay loxoom ak jëm ak ay bëti woom ak cati baaraamam lépp teg ko ci suuf ngir lan ngir màggal sang boobu waaye ngir toroxlu ko ba bu toogee mel na koy waxtaan di ko kañ di ko wax ne attaxiyaatu lillah azzakiyaatu lillah attayibaatu assalawaatu lillah mbokk yi lii lépp ak màggal yàlla la ak toroxlu la ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ndax borom bi di ñu ko wax ca biir julli ga naan ñu yaa ayuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflihun yéen ñi gën yàlla ci maa ngi leen di wax ne lii ngeen di def ci julli gi nee na rukoo leen sujóot leen jaamu leen yàlla ci jëf yooyu yépp ak yeneen i jëf waf'alul xayra na ngeen def fu aw yiw nekk na ngeen ko def la'allakum tuflihun ngir ngeen texe ëllëg yawmal qiyaama moo tax jaam yi yàlla tagg ci nangu gi ñu nangul yàlla mu boole ca lam leen tagge mooy julli gi ñuy julli ak ñaan gi ñu koy ñaan guddeeg bëccëg rawatina bu ñuy taxaw ci guddi yi di ko jaamu borom bi ne wa ibaadu rrahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluun qaalu salaama mu ne sama jaam yi nga xam ne jaam yu may yërëm lañ jaam yu may nangul lañ yu may jéggal lañ ndax seen taxaw gi ñu taxawee doon dëgg ay jaam bokk na ci seeni melokaan dañuy dox ci suuf ndànk duñu rëy rëylu waaye tamit duñu weranteeg ay nit ñu réeri ñi ak di dàgg santeeg ñoom ëppale nañ seen bopp loolu waaye bokk na ci seeni melokaan walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman dañuy fanaanee jullil seen boroom di sujjóot ak di taxaw jonn di jàng alquran ak di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu waxaat ci beneen aaya ne qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashiuun mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla texe nañ ñu ne ko ñooy ñan mu ne ña ci jiitu de ñooy alladina hum fi salatihim xaashiuun mooy ñi nga xam ne dañuy toroxlu ci seen julli gi buñ taxawee seen kanam boroom subhanahu wa taala kon loolu it mbokk yi liñ ciy dégge mooy ne julli ak li ci nekk ci toroxlu lépp yàlla rek subhanahu wa taala moo ko jagoo moo tax jullit bi war a moytu di toroxlul kenn ku dul yàlla subhanahu wa taala nit ki wurta sujjóotal kenn ku dul yàlla nit ki wurta rukuuxal kenn ku dul yàlla nit ki wurta sax jël ay kàddu yu màggal ak réyal yoo xam ne da koy jëme ci nit di dem bay bëgg a weesoog moom ak doomu aadama léeg-léeg nga dégg kuy wax ak doomu aadama di ko tàgg léeg-léeg ci xasida wala ci aw wesar wala ci looy bind wala ci looy wax di ko jëme ci nit koo xam ne mbindeef la di wax baat yoo xam ne da ngay yëg ne yow doomu aadama bi baat yooyu ëpp naa yëkkati di ko jëme ci yàlla ci doomu aadama subhanahu wa taala moo tax yàlla moo war a jagoo sunu màggal moo war a yagoo sunu tagg sunu borom subhanahu wa taala aku cant ci anam goo xam ne du bokk ak anam gu ñuy tagge doomu aadama wala guñ koy sante te loolu lépp mbokk yi lii di julli daf ñu koy jàngal mbokk yi jëlee nañ ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu moo wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma min imri'in muslimin taxduruhu salatun maktuba fa yuxsinu wudu'aha wa xushuu'aha wa rukuu'aha illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam ya'ti kabira wa dhalika ad-dahru kulluhu. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu al-xalifa ar-rashid nee na dégg naa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul jullit buy julli jot mu di jullik farata
mu jug dem ca nee na rafetal njàppam rafetal am njàppam dem julli matal la julli laaj ci toroxlu, la julli laaj ci rukoo gu dal ak sujjóot gu dal, def ni yàlla bëggee ñu jullee ko, roy ca yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na illa kaanat kafaratan lima qablaha min adunub, lu dul ne mbooleem lu jiitu julli googu ci bàkkaar yoo mas a def julli googa da koy effacé. maa lam yati kabiratan, lu dul ne dafa def bàkkaar boo xam ne nag day bàkkaar bu mag boo xam ne fa laaj jagleel ak tuubug boppam. fa dalika addahra kullahu, loola nag du genn julli gum ci mën a doon, waaye julli goo julli rek ci jullee ko nii rek effacé la jiitu woon ci ay bàkkaar. allahu akbar. al imaamu Tiibi rahimahullah dafay wax ne wal xushuu fi salaat xashyatu lqalbi wa ilzaamu lbasari mawdia sujud wa jamcu lhimmati laha wal iraadu amma siwaha. mu ne xushuu, parce que lu am solo la mbokk yi ñu taxaw fii ci wàllu xushuu fi salaa, ca mooy toroxlu ak teewlu ci biir julli. muy lu am solo loo xam ne léeg-léeg da nga gis ku yittewoo lool julli, yittewoo lool tafasil yi nga xam ne mooy ay masala yu sew ci biir julli, nooy tege sa loxo ca dënn ba la wala ca jumbox ba la wala fan la, ay masala yi xam-xam la, masala yi diine la, jar naa gëstu. tànk yéen muy féete ba ci baaraam yi sax nan la war a féete màkk ci penku bi, maanaam ay masala yu xóot ci yoo xam ne ci hayatu salaat la, muy lu am solo, waaye nag ñu bañ caa ëppal teengal ca ba mu ëpp lool. ci jamono joo xam ne léeg-léeg duñ jox yeneen almaani albaatina ci julli importance bu tol noonu, lu mel ne waxtaane alxusuu fi salaa, waxtaane teewlu ci julli, dal ci julli, ndax bu ko defee ñu dajale bayna jamaali zahiri wa jamaali baatin. julli gu dal gu teey, roye ko yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca julleem nga ci gépp anam, waaye nag royaale ko tamit ca lam jàngale woon ci biir julli mu bokk ci jamoy dal ga ak xusuu ga ak teewlu ga ak njàng mu teey ma dal ma ak fàttaliku gi ngay fàttaliku yàlla ci biir julli gi ak ragal gi nga koy ragal ci biir julli gi. loolu la ñu bari di fàttalee léegi, moo tax alimaamu Tiibi di ñu wax dëgg-dëggi lan mooy xusuu. mu ne nee na mooy tiitu xol gi muy yëg bu taxawee ci kanam borom. wa ilzaamul basari mawdia sujud, ak sa bët yii nga yamale ko ci benn barab di xool fi nga xam ne fa nga war a sujud, bañ a yëkkati di xool ak a seetaan li la wër wala ngay téen. wa jam'ul himmati laha, waaye tamit sa yitte jëpp nga def ko ci julli gi mu bañ koo génn. wal i'raadu amma siwahuma, nga wan ginnaaw lépp génn saxel mi ci lépp. yu jafe ja lay wax rawatina suñu jamono, waaye nag ku ci tàggatu ci ñaan yàlla tawfiix rek yàlla mën na la cee dimbale. mu ne wa minal xusuu nag bokk na ci dëgg-dëggi toroxlu ci julli ak teewlu an yastaamila al adab, ne na mu jëfandikoo ay teggin. fa yatawaqa kaffa thawbi wal abasa bi jasadihi wa thiyaabihi wal iltifaata wa tamatti wa tasaauba wa taxmida wa naxwiha. nee na yii dafa jara moytu ci ku bëgg a am xusuu ca mooy teewlu ci julli. ñu ne ko yen la, mu ne bokk na ca di ogas say mbubb ak fo ci sa yaram sa sikkim ak sa karaw. léeg-léeg ñii léeg-léeg ña ngay fottal ñi seen i nopp, ñii ngay foq seen i baaraam, lépp ci biir julli gi. wal iltifaati ak di gestu, wa tasaawu bi ak di ëbbali, wa taxmidi ak di gëmmu-gëmmulu, ak yu bari yoo xam ne nit ñaa koy def. say al imaamu Tiibi rahimahullah bu ñëwoon ci suñu jàkka yi léegi dana gis yu yéeme ci jàkka yi,
ci yoo xam ne tax na nit ñi léegi ñu ngi julli waaye julli safatul dara ci ñoom. portable yi est kuy julli di lire message, kuy julli di tontu ay appel, kuy julli téléphone yi di sonné fenn fu nekk ab téléphone di fa woote. ndax lii man sa koo def boole ko yëg ne yaa ngi ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. mbokk yi maqsad bii jubluwaay bii war nañ koo gën bàyyiwaat xel, yëg ne bu ñuy julli nañ yëg ne dañoo nekk ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala ki ñu bind moom ñu nekk ci wetam wala génn sunu xel ci lépp lu dul moom, torox lu wàcc sunuy cër, yar sunu bopp, yar sunuy cër ba dara du yëngu. léeg-léeg rek nga nekk ci kanamu doomu aadama ne yow nga nekk ci jotaay ma wokkatu sax doo ko bëgg a def. léeg-léeg nga toog toogaay bu metti ci jotaay bu am ni muy xate, waaye comme kilifa nga toogal doo bëgg a déranger mbooloo mi, doo ko bëgg a déranger, doo bëgg mu gis ci yow lenn luy wane ñàkk teggin wala ñàkk bu yar ci kanamu kilifa goo xam ne lu mu doon kilifa doomu aadama rek la comme yow. boo tegee nag sa kanamu borom mel ne gone gu ndaw, loolu ku ko moytuwul, loolu ku ci bàyyiwul xel da nga sëgg, da nga siggi, da nga rukoo, da nga sujjóot, waaye sa julli day du dem fu sori. mbokk yi kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla may julli goo xam ne nii ko imaam at-Tiibi waxee ci xusuu, al imaam Usmaan al xalifa Usmaan ibn Affan tudd ko ci melokaanu julli gi nga xam ne mooy tax ñu jéggal ñu sunuy bàkkaar. yàlla nañu yàlla may julli gu mel noonu, yàlla nañu yàlla may fekkee tal te may ñu dégg ak topp. insha allah ñu leen jox dox daje ba keroog beneen jotaay. hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.